ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal ku jug di màggal di yàlla màggal des na la màggal danañ la jiital ma wax la màggal gi yàlla màggal nekk ko màggal danañ la màggal. ak Serigne Mouhamadou Sy mi nga xamante ne bi ne mooy jiite karawaan bi nga xamante ne bi ñëw jóg tey di xeeñtu jeexitali Serigne Touba te ñëw tey fii ci Guédé Bousso kon nag ñi ngi leen di dalal jàmm di leen nuyu ci turu Serigne Oumar Bousso mi nga xamante ne bi ne mooy xalifab Serigne Mbacke Bousso te mat ko sëkk ak mbooleem njabootuk Serigne Mbacke Bousso gépp ak i rakkam yëpp ak taalibe yi bàyyiwuñ kenn léegi nag ñu ngi leen di dalal fii ci kër gi nga xamante ne bi ne mooy kër Serigne Mbacke Bousso kër gii nag am na taarix bu mag a mag a mag ci yoonu l'islam waaye am na taarix bu mag a mag a mag ci murid gi ba tax na dëkk bii ngeen ñëw tey dëkk bu mat a ñëw la dëkk bu mat a xeeñcu la ay jeexital ndax kii ngeen xam ne moom ngeen gane si tey di Serigne Mbacke Bousso kenn la woon ci Serigne Touba koo xam ne dafa jëloon mbokkam gépp jaay ko jënde ko ak taalibe kookee nag la Serigne Touba doy la woon démb doy loo ko tey te moom la doy loo ëllëg mooy ki nga xamante ne bi ne laata yoonu murid di taxaw moom la Serigne Bousso ba bàyyim jàppoon ci loxom jébbal ko Serigne Touba defoon ca moom la nga xam ne moo nekk ci moom lépp ba doyloo woon ko ci zahir doyloo woon ko ci baatin loolee nag insha allahu rabbal alamin ci lañ leen fas yéenee ubbee waxtaan wi di ci dalal suñu kilifa yu sell yi nga xam ne moom lañ nekkal waaye ci biir waxtaan wi ñu war ca feggoog Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Sidi Moulay Bousso ak Serigne Sérif Hassan Bousso moom Serigne Guédé Bousso ak Serigne Baaxeer Serigne Jiiri Bousso moom Serigne Baaxeer. dëkk bii ngeen ñëw di dëkk Serigne Mbacke Bousso di kenn ci ponk Serigne Touba di kenn ci ponk islam ñu waroon cee waxtaanee tuuti rek ci ak tënk goo xamante ne nii mbokk yi dañ àggale li ci des waaye li ñu njëkk a wax rek mooy Serigne Mbacke Bousso den waxtaane ci loo xam ne mënees na koo tuddee benn stratégie boo xam ne da koo jëloon ngir yaatal loolu nag bu ñu ko waxee mooy yaatal ci côté yépp ci wàllu xam-xam ci wàllu social waaye ci wàllu li nga xamante ni nii mooy ay dëkk Serigne Mbacke Bousso nag nekk gi mu nekk borom xam-xam boo xamante ni day jëfee xam-xamam yàlla jox ko ak jàppandal ci mbir yu baree bari loolee tax dafañ ko jox lu mel ni li ñuy wax bu'dun nazar mooy sori ab gis lool ca mu yàlla defal ko tawféex ba mu dégg junj yooyu nga xamante ni moom la Serigne Touba daa junj radiyallahu anhu ak jàngat yi ko Serigne Touba jàngal loolu moo tax dina nekk lu naturel luñ xam mu mën a sos loo xam ni mënees na koo tuddee stratégiyetu at tawsi' mooy benn stratégie boo xam da koo jëloon ngir yaatal ci nekk gi mu nekk borom xam-xam ak xam gi mu xam rôle bi nga xam ni moom la ko yàlla jox ci diine ji ak ci tariqa bi dafa sos ay kër ak i jataay ak i palaas yoo xamante ni lam ci jublu du lenn lu may rek yaatal gi nga xam ni moom mooy message Serigne Touba bi nga xam ni moom la ko jox comme ni ñu ko waxee léegi ci wàllu xam-xam culture sociale mu sos ay dëkk yu baree bari ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Touba da koo digal mu sos dëkk bii di Guédé Bousso ci 1918 la Cheikh Mbacke Bousso xam ni junjub Serigne Touba boobu yëmul foofu kese waaye li Serigne Touba jublu du leen lu may yaatal ci côté yépp loolee moo tax Serigne Mbacke bi nga xam ne yar na ak njabootam kenn ku ci nekk rek mu dël la fenn samp la fa jox la dëkk sosal la loo xamante ni aw dagit la woo xamante ni day topp Guédé wala loo xam ne moo ko sosal boppam lu mel ni al azharu sharif gi ci côté ndaam gi nga xam ne mi ngi ko tuddee ca azhar gu mag ga nekk Égypte ngir dëgëral rek rolu xam-xam ak diine ca ñaar yooyu mooy kopparfooru Serigne Touba bi nga xam ne moom la ko joxoon te mooy jublukaayam azhar googu noonu nekk ci plan bu mag boobu nga xamante ni moom la ko Serigne Touba programmé woon moom Serigne Mbacke jox ko moom loo ko muy këru xam-xam ak gindee ak orienté ak li nga xam ne mooy dajale mbokk yi ndax sax dafa mel ni Serigne Mbacke fu musaa dëkk rek lenn ci ay mbokkam dina nekk ak ñoom loolu li ko waraloon du lenn lu may xam gi mu xamoon rolu mbokk gi ak li ko Serigne Touba doon doxloo loolee moo tax même ci al azhar googu sax bi mu fi dëkkee ci kanamam tuuti am na ci côté boo xamante ni nii ca kanam la Serigne Cheikhou moo fa dëkkoon ba leen ci njabootam sax doonu nañ ko bokk na ci dëkk yi nga xam ne moo topp Serigne Mbacke dinañ ñëw ci dimension xam-xam bi
daarul maraam ak daaru shakur ak xadaaiqul fadail muy ay dëkk yoo xamante ne ñi dañoo jokkoo Gédé Bousso rek mu tax mu dëkkoon tegoon fa ak njabootam ñuy àggale rolo xam-xam bi ak diina ji ak li nga xam ne moom lañ Sëriñ Tuubaa bàyyee ak mesere ak yeneen ak yeneen waaye bu leen ci wàllu xam-xam day dafay mel ni def na loo xam ne mën na su koo tënk ci ay kàddu lu mel ni xam-xamu fiq lu mel ni wàllu sëy ak fase ak yu mel noonu ak attee ci aju ak li ñuy wax al ahkaamul usariya mooy régal yi jëm ci wàllu famille ak li nga xam ne mooy kilifteef ak yu mel noonu mu ubbee ci ay ubbee yoo xam ne jamono ji ñu ngi toog di waxtaane ci droit de l'homme ak lu mel ni code de la famille ak yu mel noonu Sëriñ Mbàkke bind na ca loo xam ne dellukaay la goo xamante ni ku ca dellu woon rek wax dëgg yàlla werante bu baree bari di ci génn lu mel ni wàllu miraas lu mel ni wàllu tawxiid lu mel ni amaanul bari di téere bu yéeme boo xamante ni nii li xew léegi ci jamono ji mooy wàllu parparloo moom de bindoon na ci aqidal ashariya bi mooy pas-pas bi nga xam ne moo fi jëkk ca moo fi nekk te mooy bi wér wax dëgg yàlla bind na ci téere boo xam ne dellukaay la kon lii fàbbi gone yi loolu Sëriñ Mbàkke bindal na leen téere boo xam ne bu dee wàllu pas-pas ñu war cee mën a dellu ba bañ a mën a jëggaani loo xamante ni day indi jafe-jafe ci ñoom ci wàllu xam-xamu arab lu mel ni ihraab ak naxwu mu def ci lu yéeme ay jawaab ak i tontu yoo xamante ni ko ko xool xam ne borom xam-xam la te docteur Xaadim Mbàkke dajale ko ci ab téere lu mel ni tasawuf ak li ñuy wax ar raqaiq mooy ay waaraate di ay leetar ak i mbind yoo xamante da koo defoon rek ngir delloo si nit ñi fa jamono tollu rek moo xam message ba mu war a joxe ko ci ay bind yu wér yoo xam ne mi njaboot bi waaye yëbut foofu mu taalif ay téere yu baree bari dama ci jël misaal rek téere bi nga xam ne moo gën a siiw ci ay taalifam ndax li mu taalif bari na waaye bi dafa nekk exceptionnel mooy ci wàllu xam-xam al yawaaqit muy téere boo xamante ni da koo taalif ci wàllu ilmu nujum mooy xam-xamu biddiw ak yu mel noonu ak la ci aju muy téere bu yéeme boo xamante ni mënees na koo jàppee loo xam ne ak fent boppam la ndax xëy na principe bi amoon na waaye bi mu ko defaree ak defar ko ba mu méngoog Sénégal dëpp ak goxub Sénégal nekk loo xamante ne nii da koo liggéeyee loo xam ne dafa mees na koo yaatal ci ginnaawam mooy képp ku ñëwaat mën nga cee sukkandiku loolee lu yéeme la muy téere boo xamante ne nii lépp loo xam ni moo aju ci wàllu dog ak julli yi ci Touba ak la ko wër ba pare mën a dooleeku lool loo sori boo xamee na nga koy jëfandikoo mën koo jëfandikoo ci dëkk bu ne loolee mu taalif ci mooy principe bu ak ziyaada wa naqs mooy dooleeg wàññi gi nga xam ni boo waree dog wala nga war a julli yu mel noonu xam nga ñaata boo doxee nangami kilomètre nga dolli benn minute wala yu mel noonu wala nga wàññi ko loolee ci des na ko gën a leeral ci ki nga xam ne mooy wax ci montor bi kon daal daal di fent tamit li ñuy wax tawqit mahalli mooy temps local bi nga xam ne lu jafe la ci réew yu bari amal ko seen bopp ci Sénégal ba léegi xamuñu ni Sëñ Mbàkke Buso fental na leen ko loolu muy ci wàllu xam-xam mooy waxtu Sénégal spécial lu mel ni kon famille bi dox na ci lu wér loo xam ne mi ngi koy yaatal ngir gën koo méngoo ak jamono kon mees naa wax ni Sëriñ Mbàkke Buso kenn la ci ponki islam yi nga xamante ne nii yàlla da koo andil islam andil ko waa Sénégal waaye mu nekk loo xam ne yàlla da koo fayee Seexul Xadim radiyallahu anhu ndax taxawaayam ak Seexul Xadim ba kon xool dafay ni mel ni taxawaayu défendre la ak taxawaayu avocat boon xool xasidaam googu muy wax qulil amiri wala tulhibka haybatuhu mooy la ma adressé woon ca amiru Ndar di ko wax ni ko Serigne Touba daal tuuma yi ñu ko tuumaal ak yu mel noonu dara amu ci loolu mawqifu difa'in musharrif mooy taxawaayu défendre bu am dignité moo fa nekk ak itam xam gi mu xam Serigne Touba ak bëgg gi mu ko bëgg ak jaxasoo gi mu jaxasoo ak moom lu mel ni ab lettre boo xam ne da ko ubbi woon jëme ko ca autorité français yi nga xamante ni ñoo ñu colonialisé woon ngir leeral leen ne Touba kat jàmm rek moo fi nekk dara xewu fi te itam amul lenn luñ fiy lijjanti te loolu mooy ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Touba dafa làqu te Touba bi yu mel noonu bëgg fee indi ay jafe-jafe kon yooyu di ay taxawaay yoo xam ne da ko doon def ci diggam ak Serigne Touba waaye taxawaayu Serigne Touba ci moom laka la mooy Serigne Touba dafa sukkandiku woon moom ci mbir yu baree bari maanaam da koo doyloo woon ci masalan ci xadaaya diin mooy cas yi nga xam ne mooy cas diine yi ci wàllu diine ak addina yépp bu dee ci wàllu diine masalan digal gi mu ko digaloon mu rëdd benn plan boo xamante ne nii moo yor diine ci loolu li koy jëmal mooy li ñuy wax jumaa ak julli Sëñ Touba dafa jox Sëñ Mbàkke Buso rôle boobu loolu moo taxoon autorisation bi nga xam ne mbind mi ngi fi den ko andi bi nga xamante ni mooy tabax jumaay Touba mu jox ko wan ko binduloo ko ak itam digal ko ni ko jumaa ji bu àggee na nga ko defar ba mu jublu xibla nga ma fiy jiiteel loolu lu wér a wér la mooy Serigne Touba kon da koo jiitaloon ci wàllu diine ji ak itam dénkaane ko ci mu taxawee ko ci mbir li nga xamante ni nii ab julit moom lañ koy defal kon loolu yaakaar naa képp koo wóoluwut ci diine doo ko def te li ñuy wax mooy taxawu ginnaaw bi loolee Serigne Mbàkke Buso la ko Serigne Touba dénkoon mooy moo taxawu Serigne Touba ci taxawu bu rafet
ci la nga xam ne mooy la teew ak ginnaaw bi nga xamante ni li ñu jëm ci wàllu defar ginnaaw ak yu mel noonu yëpp Serigne Mbacke Bousso moo ko taxawee comme ni ko ñëpp xamee waaye yemul foofu mooy mu dénk ko ñu bare ci kibaaru tariqa mooy ñi nga xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne ñoo nekk ci tariqal muridiya Serigne Touba dénkaane ni Serigne Mbacke moo leen war a taxawu loolee bokk na Serigne Dame Abdourahmane bokk na Serigne Massamba ak ñeneen ñoo xamante ne nii ñu xam lañ ñoo xamante ne nii jotaay bi du jotee ñu koy tudd ci ay tur ku mel ne Serigne Darou Hassane Ndiaye ku mel ne Mame Cheikh Rafal ak ñeneen ñëpp Serigne Mbacke moo leen taxawu loolu kon Serigne Touba da ko defoon imam mooy imaamul muridin su ko defee bu dee ci mbirum àddina mu def ko diggam ak li nga xam ne mooy maanaam autorité yi lépp loo xam ne ay leetar la wala ay diplomatique la bu mu war a jaar diggam ak ñoom day Serigne Mbacke ma ko daa taxawu di ko tontu leetar yi bokk na ci misaal rek li ma la mën a misaal mooy Serigne Touba ba mu nekkee ci yéen Serigne Mbacke la bàyyi woon fii ci Touba dénk ko ni ko sax maanaam balaa kenn ñëw ci yéen na ñëw ci yow jaar ci yow tàggu la ba nga xamante ni nii maanaam wax nga ni ko mën ngaa ñëw mu doog ñëw kon loolu mooy al fusta bil ixraaj wal idxaal googu ma ko waxoon mooy bil idxaale wal ixraaj mooy yow yaay dugal di génnee mooy koo dugal ci tarixa bi moo ci dugg waaye koo ci génnee moo ci génne kon daal waaye bokk na ci taxawaay bi ko Serigne Touba taxawal mooy bëgg ko ak teg ko fenn lool fu kawee kawe xalili la ko woowe habibi la ko woowe man radina sadia yaahu la ko woowe damaa gërëm say jikko moo ne ko ci côté bépp ci relation yi mu doxoon ak moom kon borom xam-xam bu mag a ngoog boo xamante ne nii kenn la ci ponki islam kenn la ci ponki muridiya lim taalif ak lim samp ci li nga xam ne ak njabootam la ak ñu ñëwaat ci aljilu saani mooy deuxième génération bi ba ci loolu moo kon néegale gi di daarul ilmi wa taqwa wala ilmi wala ibada mooy këru xam-xam ak ragal yàlla ak jàngale ak irshad ak tawjih mboolem li nga xam ne atte shariha la ci gédé gi ñu ngi ko fi jëfe waaye mboolem loo xamante ni mi diine da koo digle te sëñ Touba waxaloon ko sëñ Mbacke Bousso mu ni ko islam ji yàlla da ko jox rafaatale ko waaye wax ko bu dénk ko sëñ Mbacke Bousso loolee moom la fi njaboot gi nekkee xam-xamu sëñ Mbacke Bousso nag suut naa ci taxaw di ko wax ndax ku ne xam na koo xam ni daa nga wax ci lu mat ëpp ñaar fukki matière nga xamante ni sooy liir ay téeréem sax ni ma koy faral di waxee da ngay yéemu ci mada tawassuhi al ilmi mooy ni mu yaatoo ay gox ci wàllu xam-xam nga xam dafa mel ni ku doon sotteeku di tari rek nga xamante ni xëy na am na yu xew yu baree bari yoo xamante ni sax ay mbindam yëpp génnul waaye li ci génn njaboot gi téye nañ ko kon képp ku bëgg a dellu ci xam-xamu Serigne Mbacke Bousso xamal ne balluwaay la bu mag a mag boo xam ne mi ngi fii ci Guédé Bousso maktaba bi mi ngi ci njaboot gi ñu ngi ciy liggéey bu wér a wér fii wër Guédé li ko wër foofu gis daaree xam-xam la foofu gis daaree alquran la xam naa njaboot gi nañ ci ñëw ci kanam ci wane ko mooy daara yim samp ak ñi nga xam ne ñoo ko wutu woon ci al madrasal Guédéwiya mooy école bi nga xam ne mooy école Serigne Mbacke Bousso mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu islam boobu ñu wax léegi di leen sant te di leen gërëm tey rafetlu jotaay bii nga xamante ne si dafa jëm ci waajtaayu màggal Touba gi dañ jëmale ko ci Serigne Mbacke Bousso te loolu ku nekk xam na ne lu yella la lu war la moo tax suñu mbokk yi xam ko def ko ndax màggal Touba cosaanam ku nekk xam na ni mu demee ak waa Guédé da tàmbali ca soxna ummi si jaar sëñ Modou Bousso ak sëñ Moulay Bousso loolu ñëpp dégg nañ ko jotul jaaraat waaye muy jotaay boo xamante ne si bu am solo la te rafet ci njort ndax Moussa dafa di bari na ci lool ndax jotaay boo xamante ne si bi ñuy dikk dañ ne ki yoroon wàllu tansiix dañ doon def yëpp mooy sëriñ si sant si sëñ Modou Mbacke si ñoom it seeni maam am loo xam ne liggéey nañ ko ci diggante sëñ Touba ak sëñ Mbacke Bousso ba tey ndax sëñ Moussa Ka wax na ko ci wolofal ba muy suñu Moxtaar Penda si sëñ Touba nat la woon a dëkk Sénégal daa bëggoon a gàddaay dem moom la sëñ Moussa Ka di wax ba daam ñëwee tàggoog sëriñ Muxtaaru mu ne ko ba mba yaay doonay Muxtaaru yégal na yaay doon rasulullahi yaay ram mu xarnu bi fi nun billaahi daa bëggoon a dem te sëñ Bousso bi daa ko te mënu koo wax li tax yebal ko ci maam yi ñoom ñii nga xamante ni si loolu kon Moussa dafa bu yéeme la ñoom buñu dikkee tey loolu lu yéeme la boobu la ko sëñ Muxtaar moom wax sëñ Touba te du mag lool ngir li ko sëñ Bousso bi wax fa dem ne ko dem fa ne ko gis naa la ngay bëgg a siyaare Màkk ak Taybata waaye saxal fa Mbàkke maanaam dafa bëggoon a génn réew mi gis naa la ngay bëgg a niroog Sufiyanke mel ne Uwaysin waaye toogal Mbàkke daa bëggoon a toxu kon ba tey gis naa la ngay bëgg a niroog bii daani gànnaar nga jëm waaye yoral Suudaani kon loolu leer na gis naa la ngay bëgg a dem ak sa mbóodi ngir bañ a feeñ waaye yoral njaboot yi xut bu zamaane nga yoral bii xar na fonkal Sëriñ Mbàkke te fonk Cerno loolu sëñ Muxtaar Penda si moo ko waxoon sëñ Tuubaa ne ko xaw su zamaane nga di xatmu lawliyaa di xaadimu rasuli xayril anbiyaa loolu sëñ Bousso bi nag sëñ Mbàkke Bousso bi ñu ko sëñ Tuubaa bi ñu ko waxee loolu la dem sëñ Bousso bi ne ko te ne ko looloo waraloon mën naa laa tàggul sëriñ Muxtaar li maa xat naa laa kon ñi ko jël si war nañu koo jël si initiative bi ñu ko taxaw war nañu ci taxaw di siyaare sang si nga xam ne ñoo fi teew te teewal fi Cheikh Sidil Muxtaar ñoo ngi koy siyaare bu baax tey ñaan yàlla yokk ko fee yàggal te dolli ko ak wér di siyaare rakkam yu baax yi nga xam ne
ñi ngi ci dëkk bi yépp rawati nag ñi nga xam ne yëkkati na ay cër jox leen ko ngir ñu féetewoo ko jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne moo ko war ci dëkk bi tudd njabootu boppam waaye teg Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Qadir mi nga xam ne comité d'organisation bi nga xam ne ñooy waajal màggal gi moo ci jiitu moom itam mu amuk yaatal séddale ko ay pàcc kenn ku nekk mu jox ko ci ab cër boo xamante ni bi yaa ko ciy féete tànn Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Cheikh Fatma mu féetewoo anam gi nga xam ne nag mooy ñi fi ñëw moom itam mu yëkkatiwaat liggéey bi teg ko ci loxol Serigne Modou Mbacké si mii nga xam ne moom féete ci watu càmmooñ dénk ko liggéey bi mu feggoog mbokkam mi nga xam ne ñoo bokk lépp Cheikh Khady Jaxate moom itam féete fu am solo sëriñ bi ci wàllu daara yi nga xam ne daara yi alquran yi mbootaay gu mag gi nga xam ne ci lañ lëkkoo nga xam ne ëpp na junni daara moom itam mu féete fi sëriñ bi da leen fa liggéeyal ñooñu nag tey ñoo ànd tey ñëw ci dëkku kër Sëriñ Mbàkke Buso bi ñu war leen a leeralal lenn ci dëkk bi ak ci sëriñ bi bu ñu waxee nag ne nañ waxtaan ci jumaa ji waxtaan ci teen bi waxtaan ci armeel yi daanaka kon dañ naan dëkk bi rek nan lañ ko sance nan la ko Sëriñ Mbàkke Buso sance ndax yooyu dafa nekk ci biir 1918 moom la Sëriñ Mbàkke jot ci ndigalul Sëriñ Tuuba mu gor dëkk bii di Guédé mu toll woon itam ci fukki kilomètre ak ñaar yoo xam ne daa waroon dafa kaare woon buñ ko dee seet ñi ma jiitu wax nañ ko fee Sëriñ Mbàkke Jóob Kalsaan dëkk foofa sax ci Guédé Buso la bokkoon biñ koy jox way juram Sëriñ Mbàkke di ko dogal booba jar ci gerte la woon moo dem ba digaloog maam borom Saam foofee ci Misra mu doonoon nag jàmbaar ju mag joo xamante ni bi itam ñu bari ku bari woon mbooloo mu ki Sëriñ Tuubaa boole loon la ba mënoon a def lu toll noonu waaye la taxoon mu gën koo yaatal nag dafa am mission bu ko Sëriñ Tuubaa joxoon ci bokki boppam yi nga xam ne dañoo bokk ak moom mbusoobe te kenn magoon ko ca di Sëriñ Seexu gannaaw bi mu làqoo it mu jël njabootu mbusoobe gépp bootal ko ci gannaawam ngir mu jaboote leen lef moomu li muy yaatu yaatu bi mu koy gor dafa def li ñuy wax ŋat maanaam gor mu ron bi mu goree mu ron ci yaatuwaay ñi nga xam ne ay bokki boppam lañ te du amoon mbooloo moo xam ne seen mbooloo mate woon nañu mën nañoo gor kenn ku nekk mu jox la ci benn gox ne la demal biir ngat wii loo ca man yaatal def ko say tool na nga ko def ku mel ni Sëriñ Masamba Kanni ak rakki boppam yépp ku mel ni Sëriñ Aliyu Buso yaatu nañu mboolem kuy waa Buso bi ku fi nekk te am suuf fii ci diggalu Guédé noonu la demee li Sëriñ Mbàkke defee moron mu def li ñuy ngat kenn ku nekk noonu la def jël nag taawi boppam yi doomi boppam yi nag ñi nga xam ne ñoo gën a doon mag ëppoon mbooloo mu sësale leen ca kaw a kaw kenn ku nekk mu teg la fi barab muy sëñ ku mel Sëriñ Moodu Sëriñ Mawlaay Sëriñ Xasan Cheikh Mamadul Baaxir noonu la ko defee woon ñi nga xam ne nag ñit dañoo doonoon ay doomam te xëy na seeni at bëreegutoon li tàmbalee Bagdaad ba fii mu ne nañ leen ko fi bàyyil buñ màggee nañ ma ko fi bàyyil man ma di ko bay ñooñu ku ci dem ba toll ci war a liggéey ñu jox la ko kon dëkk bi noonu la demee ñu am lu ñu war a leeral nag ci dëkk bi muy lu jëm ci wàllu montre bi nga xam ne junjoon nañ ko fi nga xam ne mooy wax ci wàllu waxtu yi sëriñ Cheikhuna Buso moom Cheikh Mouhamadul Moustapha am sëriñ Baaxeer buñ jóg dana ci def waxtaan buñ àggee reportage bi moo koy def ak luñ ca war a leeral luñ ca bëgg question yi ñu ca bëgg a joxe it buñ ko waxee incha allahu am na xam-xamu
man koo yaatal bu baax a baax a baax. kon mu des lu mel ni jumaa ji sëriñ Mbàkke moo ko rëddaloon boppam daan ko jiiteel boppam bi mu demee ba nga xam ne mi ngi bëgg a def mag toll ci wàllu tële nga xam ne mënatu koo taxawe na mu ko bëggee woon ci la jël wayjuru Cheikh Abdourahman Ñang ñi nga xam ne moo toog nii ci kaw féete ma ci wàllu ndeyjoor muy sëriñ Baara doonoon jarbaatu sëriñ Mbàkke Buso ndax soxna Xari Buso mi nga xam ne moo doonoon ab jigéenam doonoon seen mag moo jur wayjuram Cheikh sëriñ Baara Ñang moom la daal di jox jàkka joojee nga xam ne moo nekk ci pénc mi mu doon imam bi moom itam mu yore ko yorin bu rafet ci at yu baree bari ci kanamu sëñ Moodu ñoom ak ñëpp moo ko yore ba bi mu demee ba nga xam ne dem na ba toll ci ak magal fakk ko sëñ Mbàkke joxe woon ci la ko yëkkati jox ko sëriñ Mouhamadou Bousso ñu koy wax sëñ Moodu Xari moom itam mu yore ko ba bi mu demee ba toll na ci magal toll foofu it ci la ko joxe Cheikh Moustapha Bousso mi nga xam ne mooy sëriñ Baaxeer leneen li nga xam ne moo ci dolli kuwaan nag sëñ Mbàkke nag ci ak nekkam amoon na yéene ak taxawaayu bëggoon a taxawal lu mel ni jumaa ci ay jamonoom ba dajale woon ci wërsëg wu xaw a yaatu woo xam ne tolloon na ci fukki junni ngurdu ak ñaar waaye ba mu bëggee def jumaa joojee jamono jooje ak jiit jëmuñu ndax booba bala ngaa tabax ak bala ngaa def lu mel noonu faaw nga am autorisation boo xam ne mooy tax nga sañ koo def bi ñu toppatoo yooyu nag ca la ab jaay yàlla boo xam ne jaar ca gannaawam jël ko jël alal jooja ba mu ko jëlee itam sëñ Mbàkke bu sa wax ci wax ju am solo sëñ Mbàkke bu sa wax ci wax ju am solo daal ne Sëriñ Tuubaa day moo am fulla ci boppam ndax dëkkam bee day jumaay ja nga xam ne moom la fa bëgg a taxawal moom la fa sud yéene benn taxaw te booba taxawu kon lii dogal bi ci am loola rek moom la koy jàngate defuñu benn gëstu toppatoowuñu lenn ci ka nga xam ne mooy war a def loola xëy na sax amoon nañ ci jort ci mën a tudd aw tur waaye loolu yëpp sëñ Mbàkke def yéeneem jooje nag Cheikh Mouhamadoul Mokhtar Bousso di doomam ji fi mujj moo ko yëggaleel yéeneem jooju taxawal ko jumaay ji muy liggéey bu am solo boo xam ne def na ko fi tàmbali itam kër gu mag gi ba def ci liggéey bu bari bi mu ñëwee it moom itam ba mu liggéey ba noppi ci la yaatal imaama yi jël sëriñ Moustapha moomu nga xam ne moom la fi sëñ Modou Khari bàyyi woon ne ko nay jiite fajar ak tusbaar ak takkusaan sëriñ Alaaji Busoom wuutu ko doon kuutaayam ñu koy wax sëñ Alaaji Ngàjja mu nekk naayibam timis ak gee sëriñ Omar Busoom sëñ Modou Khari moom itam mu teg ko fi daal ne moom itam bu wuutoo ne ko sëñ Alaaji moomu nekk naayibam kon loolu la armeel yi itam mi ngi fi yëpp danañ ci àgg ci reportage wane ko ak teen bi nga xam ne ci ndigalu Sëriñ Tuubaa itam ci lañ ko defoon ak ñaan nga xam ne Sëriñ Tuubaa joxoon na ko yooyu yëpp danañ wane reportage bi buñ ca àggee yeneen yañ ca mat a mottali danañ ko mottali jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Omar Bousso mii xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso di leen jotal ay cantam ak i ñaanam ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci pencum Sëriñ Mbàkke Bousso mii nga xam ne fii la doon jaamoo yàlla di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa ngeen dégg waxtaan yi weesu yëpp ay jaar-jaaram la ca xaj ci waxtu wi ñu wax ko ca la ca des muy gëstu yoo xam ne yii téere yaa ngi fi waajal nañ ko ba lu ci waay soxlaa xam bu dikkee njaboot gaa ngi fi dinañ ko ci defal lam ci bëgg
Sëriñ Omar moom yi nag nga xam ne moo ma jox kàddoom di ma jotalloo ay kàddu yoo xam ne yi la ca jiitu mooy sant Sëriñ Sidi Muxtaar Mbakke alxalifatul am lil muridin di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi tamay ko wér yéene yim yéene ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi sa borom may ko mu defe ko nu mu ko bëggee ba defee ci lu kawe njortam amiin yaa rabbal aalamiin di jotal ab nuyoo moom sëñ Omar ñu jëm si ci sëñ Muntaxa Mbàkke bi nga xam ne mooy jawri sëñ Sidi Muxtaar di aw royteef ci pastéef ak bëgg sëñ Tuubaa ak doxin wu rafet ñoo ngi koy ñaanal moom itam ak wér ak u yàlla sëñ Omar ne moom itam mi ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yor kàddug sëriñ bi jox ndigal mbooloo mi nga xam ne ñoom lay bëgg a tudd ak ñi ma ci tudd jox leen ndigal ñuy taxawaay bii ci waajalu màggal gi di ko ñaanal moom itam mu am ndam ci loolu yi ko ay magam di liggéeyloo te doyloo ko ci yaakaar ko ci te ñu rafet ci njort bu baax am ci xel mu dal ci ni incha allahu yàlla dana ko ci may ndam di nuyu Serigne Cheikh Abdou Mbakke Gaynde Fatma di ko ràññiku ci tool bi di ko ràññiku ci liggéey bi di ko am pas-pas te topp ci ginnaaw ay wayjuram noppal leen ci yu bare moom it ñoo ngi koy nuyu di nuyu nag njabootu Serigne Touba gépp buñ ci tuddee ñooñu ñu si ñëpp a ngi ci biir ndax ñoom ñooñu ñu tudd kenn ku ci ne li des ci mbooloo mi yaa leen noppal nekkal leen ci li nga xam ne ci lañ leen nekk loo mu noppal leen ñoom ñëpp ñu doon seen loxo doon seen i tànk doon seen i bët doon seen lépp mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew nag ñoo ngi beral ab nuyu Serigne Mudu Mbakke si moom xam nañ ne maanaam karawaan bi moo ko jiite ànd ko ñu ngi ko àndal mën nañ cee tudd Serigne Xaadu Jaxate bokk ci kilifa yi nga xam ne ñooy jiite rabitatul madaris al quraniya Serigne Fallou si mi ngi ci délégation bi Serigne Fallou Galas Silla du ko ñu ràññi ci liggéeyu yoon wi ci leeral ak jotal mi ngi ci jotaay bi ak mboolem personnel bi ñëpp rek ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal xëy na bu ñu tuddee ñooñu ñi ci des ñu ngi ci biir ñu di leen sant bu baax di sant ñi nga xam ne ñoo yore rajo yi ak télévision yi ndax it balaax bi ci boppam fii ñu toog bu dutoon ñoom mën na fay bañ a weesu mën naa bañ a génn barab bi waaye ñoom ñoo def seen liggéey bu rafet ba ma sëkk ba fépp fu mu war a àgg biir réew mi bitiw réew mi fépp mu àgg ñoom it liggéey bi ñu yor liggéey bu rëy la ci daawa al islaamiya bi yàlla nañ ci am ay tawfeex amiin yaa rabbal aalamiin te am ci ak jàppandal amiin te am ci ndimbalul sëñ Tuubaa ak nangoom di leen nuyu yéen ñëpp daal bàyyiwuñ kenn ku suñu lamiñ tudd ci suñu xel tudd na ko sëñ war a ngi sant ñëpp li tàmbalee ci kilifa gu mag yi ma tudd ba ci nii bàyyiwul kenn seen jataay bi ak seen teewaay bi lu rëy la ci moom lu mu yëg la ki ngeen koy defal nag di alxaaji Mbàkke Buso mooy koo xam ne dafa toll nu nekk ci Serigne Touba
taxawee ko wet goo xam ne gii fa tabaarakallaahu ñi fi doon waxtaan ñëpp wax nañu sunu doom yi ak sunu rakk yi nga xam ne ñoo fi doon wax doomi maanaam wet maydaan yi ñu war a wax yëpp wax nañ ci ba tax na jarul dellu waaye kon moom mi ngi leen di sant bu baax ñëw gi ngeen ñëw fi moom xam nañ ne jëm ni sëñ Mbàkke Buso ngeen di xeeñtu ci moom ba tax na xolam bu sedd akuk cantam akuk ñaanam lu ñuy mën a misaal la waaye mënu sota jot daya ba kon ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di ñaan liggéey bii nga xam ne yéen a ngi ko tàmbali te fii bokk ci barab yi jëkk bu ngeen fi jógee dem ci yeneen barab yi ci des yàlla na leen yàlla defal jàppandal amiin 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 defal leen ci yombal amiin defal leen ci tawfeex te sëñ Tuubaa gërëm ko amiin ya rabbal cant daal ci cant la mën a tàmbalee ci la mën a yem waaye suñu war sant na ñëpp sant na mboolem waa dëkk bi it na ndax bi mu wootee ñëpp wuy si nañ ko sant na it rakkam yi fi nekk yëpp ak doomam yi kenn ku ci ne wat nga ko war a taxawee ci li nga xam ne moom la woote ñëw nga ci wuy si nga ci def nga ko nañ la ko sante ñu yore waxtaan yi wax nañu li ñu war a wax te rafet na mat na ñu leen di sant di leen ñaanal ñu am ci ñoom yaakaar ñu jagleel ak cant sëñ Abdourahmane Niang ñi nga xam ne mooy xalifa ci kër sëñ Mouhamadou Lamine Niang sëñ Baara Niang soxna Xari Buso mi ko jur ak sëñ Mbàkke Buso ñoo bokk lépp sëñ Mbàkke Buso moomu sëñ Mouhamadou Lamine Niang moomu moom la sëñ Mbàkke Buso defoon muy ilimaani Gede fekk naa ci ak kilimaanam ak silëf ndax mooma jàngal alxuraan naafile weeru koor ni mu ko daa defee bu ko fekk mënu si la ko wax ci rafetaay kon sëñ Abdourahmane moomu ñu ngi koy sant di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy askanu Buso bi yëpp lu bokk ci sëñ Buso bi lu bokk ci saa Buso di sant mboolem dëkkandoo yi di sant mboolem taalibe yi di sant mboolem koo xam ne kii def nga sa loxo ci liggéey bi li ay loxo koy def waaye benn loxo du ko def yéene ji ci sëñ Omar mën a am kenn ku ne jàpputoon fa nga war a jàpp def la nga war a def du agsi fii mu agsi du mel nii mu mel dëgg la kon nag sant na bu baax njabootu sëñ Mbàkke Buso yëpp sant nañ bu baax ku fi teewul ku ne sa doom teew na fi mbaa sa sët mbaa sa jawlin mbaa ku jóge ci sa kër koo xam ne yaa ko yebal kon nag loolu mooy kàddu yi nga xam ne mooy doon jóge ci sëñ Omar di jëm si ci yéen ci Mourou Mbàkke ak mboolem ñi nga xam ne yéen a ànd ngeen jotalal nu sëriñ bi bu ngeen demee kàddu yi sant na sëñ Sidi Muxtaar sant na sëñ Muntaxa sant na sëñ Cheikh Bass sant na mboolem ñi nga xam ne ngeen defatu ko sëñ Tuubaa yéen ñii liggéey bi nga xam ne moom nga tudd karawaan ngeen di ko def lu ngeen ci bëgg rek yàlla na ko sëñ Tuubaa def ndax ci liggéeyu ci liggéeyu lislaam bi la bokk ci liggéeyu yoon wi la bokk ndax ma nga tàmbalee ci ballighu anni walaw aaya yéen bi ko balaa day loo xam ne lii maydaan bu yaatu ngir mu rëy la ci lislaam ndax bu balaa amatoon ñu di ko saytu balaa agsi fii mën naa am mu naax saay waaye kenn ku ne ba mu agsee ci yow la nga ci war a dox war ko caa jeexital ba sa ginnaaw ku dikk xam ne lii fi nekkoon nii lañ doon def léegi yoon wi loolu mooy balaa te léegi loolu mooy seenu liggéey yal na ngeen ci am ndam yal na ngeen ci yàlla dimbale bis bii ñoo ngi ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin te lépp loo xam ne lii waaye def na ko ci muy sonn ko ci mbaa mu ñax ko ci wala mu def ci alalam loole yàlla na ko sëñ Tuubaa nangu te gërëm ko teñ toogaat fi ay at yu bari nag ngi def jotaay yi di ci liggéeyal sëñ Tuubaa ndax lépp liggéeyal sëñ Tuubaa la di leen balwaq nee na mi ngi leen di xamal ni sëñ Modou Mbacke si mii sant na ko bu baax
ndax xam na lii mu ko defal mu ni baadoo la mooy def luñ ko jox rek mu ni moom sax yeeyoo na lu ëpp loolu waaye moom liñ ko defal yëg na ko lool te it xam na ni fii mu ñëw ci biir bokkam la ñëw kër sëñ Mbàkke Buso la ñëw ndax këram la looloo tax mu defe ko nii mu ko defee moom itam li mu ci sonn lépp gisu ko sax su sañoon man téeméeram ba def ko ci ndax ñi nga xam ne ñoom la sekkal sëñ Mbàkke Buso ñépp mi ngi leen di sant mu ni rawatina nag sëñ waaw man mii waaw nga xam nee na saa su déggee kàddoom rek lu mu jàpp da koy bàyyi dégg ko daal di ñëw te loolu moo ñu war ak sëñ Jili mi itam noonu lay def waaw sëñ Baaxir Buso dëgg la moo ko yar xam na loolu bu baax ni mu toppe woon baayam rek noonu la la toppe looloo ko war jërëjëf sëñ Jili sëñ baa ngi lay sant bu baax ci loolu nga def noonu ak sa rakk yëpp ñi ci des ñëpp itam nag ci njabootu sëñ Mbàkke Buso gi ku ci dox yi nee na yëg na ko ku ci wax yëg na ko mi ngi sant ñëpp moom nag nee na li mu bëgg mu leer benn itte rek la am muy liggéeyal sëriñ Mbàkke Buso ku ci ànd ak moom mi ngi ci ku ci àndut ak moom itam mi ngi ci te leer na ko ni bu ñëpp ko bañoon itam bu ko taalibi sëñ Mbàkke Buso yëpp bañoon ne duñ ko ànd ak moom liggéey bi am na ñeneen ñu mu am sëñ Tuubaa ko booleeg moom te lu mu bëgg danañ ko def te jumaa ji firnde la ci ndax li fi demagul ci xaalis bi mu fi toog ak léegi kenn xamut nu mu toll te taxut mu sensé yére bi mu doon sol kon nag loolu ñëpp xam nañ ko ñi fiy ñëw seen aajo di faju ñoo fi indi xaalis man gis naa koo xam dafay ñëw ni bu demee dina joxe nangam ba mu demee mu doublé ko ndax daa dem gis lam doon seet ñooñu ñooy def yi loolu nag sëriñ bi sëñ Moodu Mbàkke si mii njaboot gi yëpp dañ ko sant ci lim def sàkku ci moom itam at mu jot mu di ko defee nii ndax fii moo war a doon départ bi te nee na noo ko bëggee rek noonu la koy defee ñu bëgg na nga ñaanal ko moom itam yan bii ko sëñ Sidi Maxtaar yan mu am ci ndam lu kawe waaw cër bi mu yor waaw nee na ci sa maam nga ko jële sëñ Maxtaar mu ni la tax sëñ bu mag bi ba mu jógee di seeti sëriñ bu soobe sëñ bu soobe xam lam xam ci moom te xam ni mënu ko wax ndax jege gi ci sëñ Maxtaar la ko yebal muy sa maam yow mii ba mu ko ci yebalee la ko wax ni mu war a def lépp sëñ bi daal di jaar yoon wam ko sëñ Maxtaar tracé loon dikkaat wax ko sëñ bu soobe ni ko waxtaan nan wax ko lam ko wax mu ne ko mënoon naa la ko wax waaye dama ko sañut moo tax ma yebal la fa amin